lépp li ngay def ci tay dang koy def ngir defar sa suba kon lépp loo war a def bul ci xaar ndax temps bi du la xaar ya naka mu ça va yaa ci am baax ça va cool taxawal ni naka mu ça va yow si ko ñu nga dëkk ah fi laa dëkk nga xam nag maa neex ah bon waaw mais an say casque seew casque pour yow police yi dañuy jàppe boo solu casque même boo tëddee sa la dal lay jàpp mais bref waxuma loolu mais est ce xam nag maa neex ah bon xam ko woon ah man dama la nopp quoi dinaa fa ñëw suba yaa ñëw sa gaale wax la je t'aime bu laa gale ndax na bu man pardon na bu man la li tax na boobu yow soxna si xanaa gisoo ni mu mel bu laa gale ngay mel ni mbóot yow soxna si man maay wàlli koñ bi man neen nga ma rek sama yoon nekk sa lan moo sama yoon ci boy waali koñ bi fii mag waaye waa koñ bi maay seen star maa leen di bégal su ma génnoon nii di dox ci mbedd mi mën naa amandoo 10 gel ci benn minute sama yoon nekkul ci loolu yow ma lay doxaan ngay bañ bugguma man yow maa la nëbb yéen dinaa xam rek ko la ñuy doxaan ngay bañ xaar ma ñëw dégg nga waaw maa ngi lay xaar dama man dama xamul tax góor ñi bu leen nobee ngay bañ waaye yow man la laale de ma ne yaa dugg sama kër ma ne la si tepp yow xanaa xamul may star kon waaw du ma doxaan pourtant man kenn li ma la wax dara nekk ci man nëbbu ma la ma ne danga may nopp far force waaw pour lan la yow danga may nopp yow danga may nopp ma bëgg a daw na ñoom boy dugal si biir dugal toogal ñoom nga génne du policier yi toogal du policier yi du policier yi la gaaw ma bay ay woy ay xale ay xale yu góor quoi ay xale yu góor ñoo ko doon déranger man xaw ma ne xale bu jigéen ñu ne ma bëggee wax su ma daan maa carte benn xale bu jigéen dama ne ko zë waaw léegi nag man xale bi maa ngi koy ay xaw mu ci dara star nga waaw star nga yow bu après bien xamul mais man xam naa ne yéen a tàkk man ñu ne dama gis nga am na ñaar yi di def moom ay projet non c'est ça mi génne oui ndaxte jant bi